asalaamaaleykum ñoo ngi leen di nuyu ku su nekk turam ak santam dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal mbokk yi avocat yu Ousmane Sonko yi nag nga xam ne dañoo demoon fële sa cour suprême ngir nag daal di amal ab rabat d'arrêt nag ngir kii di président Ousmane Sonko daal di bokk si élection yi ndax ñu daal di jëlaat turam dugal ko si liste bi nga xam ne nag waa cour suprême dañoo annulé woon acte bi nga xam ne nag juge Sabassy Faye defoon na ko fële sa Ziguinchor rabat d'arrêt boobu nag nga xam ne patriote yu bëree bëri amoon nañ si yaakaar sénégalais yi nga xam ne tamit dañoo am yaakaar si kii di Ousmane Sonko jàppoon nañ ne boobee rabat d'arrêt tamit dina antu ba kii di turu Ousmane Sonko daal di bokk si liste bi waaye nag boobee rabat d'arrêt juge bii di Siré Ali Ba daf ko rejeté encore rejeté na boobee rabat d'arrêt bu avocat yu Ousmane Sonko yi mu nekk nag loo xam ne doy na waar lool nekk na tamit ak jaaxle si avocat yi nga xam ne nag ñoo nekk ay avocat Ousmane Sonko jamono ji ñuy wax ak yéen nag ba tey président Ousmane Sonko ak bokkam si les élections mu ngay gën a jaxasoo mu ngay gën a doy waar.